bismillah ci ëttu yëglekaay yéeg yéen a kaay def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw dafa saldi ci ëttu yëglekaay yéeg yéen a kaay tey nag la vendredi 3 mai ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di daal course hippique bu Sénégal engagement yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal démb ca l'hôtel Ngor Jaaraama ki nga xam ne moom moo yor engagement yooyu moom mooy Dominique Abouriski moom mi ngi ciy ànd ak ku ñu naan Ka Jaw ñoom ñaar ñooñ daal ñoo yor engagement yi waaye li nga xam ne nemmeeku nañ ko daal ci biir engagement yi nga xam ne moom moo xew daal ci weer wi nga xam ne moom la ñu génn ak weer yi ko jiit li nga xam ne nag moom ci inconvénient mooy engagement yi daal vraiment gis nañ ne day yéex a génn ba àgg ci lool mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci panel yi ak ñi koy dund bëgg course daal ñoom ñoo ñëpp daal dañu toog di xaar fiis bi daal mu yéex a génn ba àgg ci lool ñu nemmeeku ne buñ engagé ajjuma buñ engagé jeudi vendredi lay génn wala samedi léeg-léeg sax mu dem ba samedi ca ngoon ñu door koo am te ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci course yi daal buñ sañoon daal vraiment ñu koy teelam à la lèpre bu ko defee ñu door a xam kenn ku ci nekk nan la mën a réactionné ci pour bi nga xam ne fa lay daw ku wax lii wax lee wax la ca des en tout cas moom li nga xam ne moom moo jot a xew gis nañ ne daal am na catégorie boo xam ne wàcc nañ ci terrain bi mooy catégorie pur sang yi ñoom pur sang yooyu ñoom ñooy juróom benneelu catégorie yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ci dimanche bi nga xam ne moom lay dëgmal c'est la première fois ci atum 2024 bi ñoom pur sang yooyu daal di ñëw bokk kañ la ñu bokk ñi ngi ñëw bokk ci 14e journée bi ci la ñu bokk ñoom pur sang yooyu en tout cas li wér te wér moom pur sang yooyu moom seen cëre gi ci danañ ci cëru bu baax a baax ndax ñoom ci la ñu bokk ndax daal gis nañ ne daal ki nga xam ne moom moo tëgg Welcome Events moom moomee daal jox na leen ca mandarga bu baax a baax ndax moom wax na ne ñi nga xam ne ñooy daw fii ci réew mi nga xam ne moom lañ nekk seen baay yi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëw gànna si fi ñoom ñooy war nañ ñëw ne jox seen wàll ci nar wi ndax gis nañ ne ñi nga xam ne ñoom ñooy crack adulte di groupe 1 bi ñu sélectionné leen ñuy open bi ñoom ñooñu ñu ngi leen tegal seen enveloppe de 5 millions waaye tamit gis nañ ne de pur sang yi ñoom it ñu ngi leen tegal enveloppe de 5 millions kon ñoom ñoo cee yem képp ñoom ñoo yem benn enveloppe bi nga xam ne ñoom moom la ñu daw cagnotte bi benn la ci diggante crack adulte yi groupe 1 bi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy handicap bi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy pur sang yi ñoom ñooñu daal gis nañ ne daal xaalis bi daal amul dara lu leen différencier li waral loolee daal ñoom daal bëgg nañ pur sang yi daal jot ci seenu nar bu baax a baax bu ko defee ñi nga xam ne ñoom ñooy wàccee pur sang yi ci réew mi kenn ku ci nekk gën cee jekkalaat sa toogaay gën a mën a def lu mucc ayib ci pur sang yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk en tout cas li wér te wóor moom gis nañ ne at mi daal lenn li nga xam ne moom lañ ci nemmeeku mooy daal ñàkk gi nga xam ne ñàkk nañ ko cee gis mooy ñàkk dawal ay grand prix daal gis nañ ne ren dafa taggat témbe ba àgg ci lool bu fekkante ne bii ne grand prix am na fi bi nga xam ne moom moo ci gën a fës mooy bii nga xam ne moom lañ dëgmal le 17 jàpp ci le 18 bi ba le 19 bi mooy open bi mooy grand prix bi nga xam ne moom moo ci gën a nekk grand prix bu gën a fës bu weesoo boobu amateur yi lañ fi def muy grand prix boo xam ne bu yemamaay la beneen ba nga xam ne ji moom moo ci topp mooy bi nga xam ne ñoo ngi ko dawal professeur Bao boobee gisoon nañ moom it 2 ans lañ ko tegal kon daanaka mën nañu 2 ans yi dong ñoom ñoo fi dawagul benn grand prix en tout cas moom LONASE ñi ngi ko doon séenu yaakaar na dina ñëw waaye moom wàccagul ci terrain benn yoon fan la weñ gi dammee lan mooy mbir mi ba tax LONASE mënut a wàcc ci terrain bi kiran ñi ngi koy xaar AIDB ñi ngi koy xaar élevage godel fi ñi ngi lay xaar gannaaw bi nga xamante ne bii ne moom ëppan bi ñi ngi koy tëgg en tout cas li wér te wóor moom course Louga moom it ñi ngi koy xaar waaye tamit bu Tivaouane ñi ngi koy xaar waaye Tivaouane li nga xam ne moom moo ci inconvénient nemmeeku ne at yi ñu génn yëpp ci biir koor lañ doon daw waaye daal dafa mel ni daal koor gi daal def nañ ko ba wari te dégguñu benn yoon ñu wax te koor gi gis nañ ne bañ waree ak léegi mi ngi bëgg a yàgg te dégguñu ji def benn réaction kon ndax Tivaouane dana dawal bu képp Tivaouane ba baadul matt Louga it yaakaar nañ ne daal boo moytul daal dawal mën na faa bañ am waaye bu luy dawal it ñu baree bari da leen ci génne seen xel ba yaakaar ne sax Louga du dawal en tout cas bu ñu xasee ba dawal open bi benn dimanche bu ñu ko ci tegaatee boo moytul daal Louga du moom du dawal ñu gis na dawalul daaw ren nerta dawal ndax loolu du loo xam ne ëllëg mën naa rey course Louga bi bam dee fii lañ yeman yi bàyyi bonne continuation à vous Dakar. Arafat accident mooy ànd ak mamation da jaw ak yëgul buur foofu la accident di yeewoo accident moo nekk noonu tur wu rëy la am fas la woo xam te ni fas bu mat a bàyyi xel la am na benn première si naaru góor yi kasu may a ngi nii kasu may kepp batalo joola sa xel dem si kasu may ndeysaan Maguette Diop a ngi noonu Maguette Diop a ngi noonu Babacar Mar Maguette Diop a ngi noonu nekk doomu Maswa Anaba ndeysaan minu maa ngi nii ndeysaan surtout Bambek Yacine la ilaha illallah doomu toi et moi ndeysaan nga xamante ne si mooy magam moom mooy very good kii moo bokk ak suku fës njël Aminou Ouma pay serbil majoriel ma kaya filel Mr Prospector moo bëri mbokk moom Aminou Ouma écrit réunion ngi noonu di ñëw seeni supporter ngay zibile écrit réunion ngi nii di ñëw la ilaha illallah Babacar Mar course bi tey toj na
Pape Diop lañ yëkkati noonu muy daw ci digg tribune bi ndam léegi nii di ñëw giri moo ko indi Lat Fatim Anta Ndiaye la bokkal benn baay Siaman Force bu Air Force Esri Pekin Red Drumsum Roberto Xeltoro Saturnuto Renge Tening Warxos Galileo Sada Zoel na zone danseur Maysa Jaxate moom moo ko yor wante Linguère Maguette moo nekk nii Soleil de Minuit John Quartz Sada Zoel na zone danseur moom Linguère Maguette moo nekk noonu ànd ak nga xamante ne si moom mooy ndam li Papa Lo ngi nii di cëppi Zoké confiance la ilaha illallah Linguère Tening Warxos Galileo Sada Zoel no zone danseur waaye xoolal Papa Lo mu ngi taxaw ci digg piste bi nee na gars yi jug leen mooy seen papa waaye course kenn mënu koo daw te dawanu ba tey kenn mënu koo raw Zaraga ngi nii Babacar Mar moom doomu ki nga xamante ne si mooy Barba Lolo si kassa nango sumadun kaldun karo fortino ànd ak buraax sa xel dem si jo buraax loof an losu darsa sir la xeniri no ba ban nasrullah yaayam ndeyjoor bi la tudd Omar Sarr Diallo xaaj na piste bi dem ànd ak nga xamante ne si moom mooy Mbaye Diène Diallo di moes waaye écrit lamba far cey lii Babacar Mar kenn mus a gis lu mel nii Babacar Mar nag mu ngay reporté Papa Ñing le doyen des Zoké moo jëy nekk nga xamante ne si mooy rek Momar Dieye écrit ENAM a ngi noonu sangal kam mu nekk loo xamante ni lu rëy la du joob a ngi noonu kii moo raw Grand Prix Renaissance ci ki nga xamante ay moo di kese nee na jeex na kii moo raw Grand Prix Renaissance Aminouma kii moo raw Grand Prix chef de l'État ci Aminouma Abdou Diop a ngi nii ndeysaan Zoké la boo xamante ni moom it histoire bind na ko histoire de Thiendara li nga fi def kenn du ko fàtte yaa ngi si anali yaa ngi ci li nga xamante ne si mooy këyit yu weexi am bind mu ñuul mi maa la wax loolu noonu Papa Seck a ngi noonu Serigne Adi Seck xale bi jaarul mbaaw Babacar Mar Omar Sarr Diallo moo ko formé Omar Sarr Diallo moo formé tamit Ibrahima Sow te jaaruñu mbaaw mu nekk loo xamante ne lu rëy la far Omar Sarr Diallo ak ki nga xamante ne si Omar Sarr ngay ree Babacar Mar tey Zoké da ànd ak confiance wante xale bi moo njëkk a raw Grand Prix keneen Babacar Mar moom doomu Dagana la moom moo raw ki nga xamante li nga xamante ni mooy Grand Prix keneen Omar Bawo tëggu ko kii moo indi général Bara ci réew mi indi général ci réew mi indi Mandel ci réew mi kii moo indi Ami Collé ci réew mi Omar Sarr Diallo moo indi Burax ci réew mi li am ci ay première kenn amu ko ci année li nga xamante ne si moom mooy groupe 2 bi Burax di daw mu nekk 2021 Omar Sarr a ngi noonu ndeysaan Zoké la boo xamante ni mbokk ki mu àndal Babacar Mar moom moo formé ki mu àndal maa la wax loolu te booy bi jaarul mbaaw te booy bi raw na Grand Prix AIBD si Abdourahim mu nekk loo xamante ni lu rëy la